ak du gaz nga xam ne mën nga ci defee urée loolu moo ëpp valeur te ngay defee ay industrie te potentiel baa ngi fii ci Thiès ñu ne nag la jëm ci les industries agricoles et l'agro-industrie potentiel bi yëpp mi ngi ci Thiès lii moo nekk ci vision 2050 bi ñu leen présenté keroog waaye ñu faram-fàcce ko ci plan d'action gouvernemental bu juróomi at yi 2029 faram-fàcce ko ci li ñu tuddee master plan 2034 waaye la ci des doon ay échéances de 10 ans 10 ans 10 ans lii nag lu ñuy liggéey la ci anam goo xam ne faw rek population bi comprendre xam fi ñu bëgg a jëm ñu ànd ak ñun seen tànk suñu tànk parce que dafa am lu war a jeex ci réew mi fal nit ba pare raxasu si dem toog ne sama yoon new ci na ma régler lu ma lekk ak lu ma naan waaye sama yoon new ci déedéet réew dafa am nu muy doxee dama wax léegi problème financement réew fan lay jëlee lu koy doxal li ñi dañ naan état président Bassirou Diomaye Faye yorul lu mu mën a dundalee fukk ci yéen sax waxuma laa lu mu gérer problème yépp waaye état dafa am fu muy jëlee ay revenu am bi ci njëkk mooy l'impôt boobu nag nañ ci def réforme ci fan yii ndax dama wax ni l'impôt gi gën ci l'impôt gi mooy bi nga xam ne la ñuy fayeeku yemamaay na waaye ñëpp daje fay ko moo gën nga jël ay taux yu kawe te ñenn rek a koy fay waaye bi ci njëkk mooy l'impôt réew mi la gën a mën a fay l'impôt moo la ëpp capacité ñaareel bi mooy li nga xam ne mooy li la yàlla wërsëgale ci ressource naturelle nga gérer ko bu baax ñetteel bi waroon doon loolu sax du levier de financement ci boppam waaye mën na jàppale économie mooy nga am sa monnaie boo mën a gérer mu méngoo ak sa économie loolu ci lu ñuy financer réew la ñetteel bi mooy li nga mën a jëlee ci contribution yi jóge ci les ressources longues comme li nekk ci IPRES wala caisse sécurité sociale yu demee noonu ñu utiliser ko wala li ngay ubbi te temps yi nañ ko def nag mooy li ngay ubbi ne Sénégalais yi ah man de bëgg naa defar telle infrastructure bëgguma ko lebe ci biti waaye damay émettre li ñuy wax patriote bond yéen a ngi dégg ay euro bond ñun bëgguñu koo jële ji Europe patriote bond laa bëgg naa 500 milliards yow waa diaspora yow mi ne Sénégal yow ak yow ak yow léeg-léeg mu ne infrastructure yoo xam ne da ngay dugal sa xaalis mu jur ñu delloo la sa xaalis kon lii bokk na ci li ñuy financer économie bor doog a ñëw nag dem di lebi ci feneen fu bokkul ak foofu waaye yi ma njëkk a tënk yëpp kan moo koy doxal citoyen bi moo koy doxal am na ku ne léegi nañu créer emploi xam nga emploi lu koy créer état nu mu bëgg jël dafa am fu mu yem tey masse salariale bi li ñuy fay ci salaire état di ko fay dépassé na 50% ci budget bi kon lan moo des pour nga tabax ay école nga tabax ay industrie première vocation état du employé waaye état day créer les conditions pour ay entreprises juddu entreprises yooyu ñooy créer des emplois ci loolu la ñu jublu kon fi ñu bëgg a jëm leer na naññ ci suñu bopp te dinañ fa yegg bu soobee yàlla waaye on a besoin de chacun et de chacune d'entre vous te mu ngi commencer ngeen jox ñu majorité absolue écrasante à l'Assemblée nationale lii nag li tax citoyens yi Sénégal bañul contribuer li koy firndeel benn bokk na ci mooy tey Pastef saa yu wootee ñu wuyu ko keroog Dakar Arena benn bés rek 525 millions lañ fa levé kon citoyens yi bañuñu joxe ku fi sa daayira woo nga joxe ku fi sa sëriñ xewle nga joxe ku fi sa région wala sa village xewle nga joxe kon bañuñu joxe li tax ñu bañ a joxe su dee impôt
parce que citoyen bi gëm na ni li may joxe la ci ëpp ay politiciens ñoo koy damm seen poos loolu tax citoyen yi sawaruñu ci joxe moo tax ma bëgg leen assurer quelque chose ma waatal leen ko fii billaahi wallaahi ma waatal leen ko fii xam ngeen lu ma bëgg ngeen xam xanaa ñun lu ñu xamul man lu ma yéegul chaque jour ma wax ko du menace nag ministre ak directeur général ak directeur ak chef d'agence ak ku ma yéeg ni jël nga fukki dërëm boo moomut non seulement doo yendu foofu waaye di nga ko layoog yoon te lii ma wax nii maa ci gën a tuuti dangar ndax xam naa fi mu toll président Bassirou Diomaye Faye man xam naa ko réew li koy defar mooy alalu mbooloo nañ ko bàyyi mu dellu ci mbooloo mi kenn ku ne lañ lay fay na la doy nga yem ci loolu waaye kenn ku ne ku ñu fal foog nga ni da nga war a nekk millionnaire wala milliardaire ku bëgg loolu da ngay dem ubbi usine dem liggéey loolu yàlla wërsëg nga xam ne lii la fonction publique kenn du ci nekk milliardaire fonction publique président de la république ne leen 4 millions 800 lay fayeeku man 4 millions 300 lay fayeeku naka la ñuy doonee ay milliardaire kon ku ñëw taxaw yor ay mallette li xew ci réew mi maar day taali dañoo sàcc ba amatu lu ñuy sàcc ngeen jéggal ma ci kàddu gi lépp la ñu jaay lépp ma wax leen lu gën a gàtt est-ce que xam ngeen ni prison Rebeuss bee est-ce que xam ngeen ni jaay nañ ko prison Rebeuss te xam ngeen luñ ko jaayee 8 milliards prison Rebeuss plus d'un hectare à Dakar nga xam ne tout gën saa gàtt mën na jar 40 milliards ñun bu ñu egsee ñoo ko bloqué ne annulé nañ ko ñoo ko annulé ma wax leen ni loolu lu gàtt la de loolu xam nga Amadou Ba léegi wax na mbuurkat mais lu ne la ñu jaay gis ngeen prison Cap Manuel bi nga xam ne man fa laa newoon